waaw si audio bi si ñaari aspect laa la bëgg a tontu da nga ne man dama laa wax ne xamuloo li xew Sénégal déedéet waxuma la fiqhul waaqi dama ne la fiqhul maalaat yaa ko gën a xam bul jaxase wax ji dama ne la fiqhul maalaat laa la wax nga nekk ci benn réew xam benn mbir boo xam ne soo ci waxee lu ko yées moo ciy juddoo noppi gi nga caa noppi ndax islam mayewul loolu laa la wax waxuma la fiqhul waaqi lan laa la gën a xamee Sénégal yow gëjoo Sénégal daaw gis naa la Sénégal pourquoi boo ñëwee Sénégal yow fa leen jaay doo dem tey doo dem rajo loolu laa la wax man ne la yow di ngay nekk France wala Amérique laa wax taxaw naan diw sàngam mulhid la diw sàngam mubtadi la man ne da ngay ñëw ba Sénégal nga toog dem rajo Sénégal wax ko loolu laa la wax man ne la fiqhul maalaat waxuma la xamloo Sénégal ñaareel ba dégg naa la nga ne man maa ne waaw alfatwa tatagayyaru zamanan wa makaanan ba ngaa wax rek nga ne loolu min baabil urf nga ne kuy wax si loo xam ne maîtriser wu ko dafay gàccal boppam dëgg la mais ñu ngi sant yàlla ñun xëy na xamuñu dara mais yal nañu yàlla mosul ci ñu wax loo xam ne xamuñu ko sala kii radiyallahu anhu Umar Xattaab ci xilaafaam pourquoi mu ne ku saaj bëgg dagg loxo xadd la xadd du ma la ko wax xanaa xam nga ko lool léegi dagg loxo urf la wala xadd la pourquoi mu ne ku saaj kenn dagg loxoom xam naa ne xam nga lu ko waral mais du ma la ko wax yow léegi tontu ko pourquoi léegi loolu ma ne loolu xadd la wala urf la donc loolu laa bëggoon dama koy def ndànk-ndànk parce que nee naa la yow saa yoo waxee xoolal te li gën a bizarre mooy pourquoi mënu ñu tëjal benn xam nga pourquoi parce que daa am ñoo xamante ne maanaam li leen bëgg nekk ay genre xaw ma ay toppe ay xaw ma taalibe maanaam yow sax xam naa ne wutoo taalibe de du ma wax da nga koy wut te dama ne jàppal ne am na la jàpp sëriñ boo xam ne yow dañoo jàpp ne Fadel Ndiaye moom mooy lu mu wax rek maanaam yow koo wuteel yow yaa am dëgg Fadel Ndiaye na la leer na am na ñoo xamante ne ñu ngi dugal si benn kamb maanaam pour ñoom yow koo wuteel way xaaral ma ñëw toll si beneen audio. may tontu beneen audio xam naa bàyyi ba beneen yoon ba tey sa audio bi daf may firnde li moo rek mooy jaxas bu nekk ci say wax da ngay jaxas lu bare li ma lay wax ni nekkul xeebee nekkut maa ngi dégg nga ne dama faral ku ma weranteer rek wala comme dama wuuteeg moom rek ne ko xamoo dara wala jahl murakkab waaw loolu man damay qualifier ay fee rek c'est-à-dire muus mu ñuul man mun ma ko woowee muus weex muus mu ñuul muus weex la muus mu weex muus mu wax la ma gisee muus mu ñuul du ma ko woowee muus mu weex ay fee lay qualifier damay fee mi qualifier rek sama gis lay doon su ma waxee nit ne ko li nga tàbbi ni jahl murakkab foog ma leeral ko man nit mun naa tàbbi jahl murakkab wax mun a bañ a doon noonu mun naa tàbbi ci jahl murakkab nga xam ko kese kon loolu man aw moo ci problème kon bu ko jàppee den mooy ku ma weranteel te mooy ku ma wuuteel ne la yow li nga def ne jahl murakkab la damay jéem a argumenté bu wan ne nit ki ne kii lim tàbbi jahl la loolu jàpp na kenn mun cee ngàññi nit su fekkoon ne junni nit dañoo wax loo xam ne jahl la su ma ñëwee ne leen li ngeen wax ni jahl daal di koy argumenté loolu kenn mun koo ngàññi nit fekkoon million nit la sax tay ndax amut apt bu ñuy wax ne su fekkee ne nit ki dañoo egg ba ci nombre sangam de nit yu tabi jahl moo la doo mun a wax nit jahl murakkab kon wax yi jëmmi koo waxal ne ko yow da nga nekk jaahil wala jahl murakkab la loolu tekkiwul dara dafay xool ndax ña may wax loolu ndax lam leen di wax ne lii jahl murakkab la ndax noonu la am demee wala demeewut noonu rek tayib su fekkee demeewut noonu donte benn nit laa ko wax tamit loolu dañu doon ngaañ fekkee tamit noonu la demee fekkee junni nit laa ko wax it loolu tamit du teggi dara fii nii ci masala bii nii dama la wax njëlbeen gi dama la wax rek mooy benn mbir mooy li nga xam ne mooy fatwa taghayyur zaman makan nekkut loo xam ne qaida woon ko jël daal ko itlaq ma ne la qaida bi dafay dugg ci benn bunt mooy buntu wala bokk mën nga far la ci qaida boo xam ne mooy qaida bu amma bu gën a yaatu mooy al aada muhakkama borom bi su ñëwee daal di fatawa ñu xool manaat nga xam ne mooy fatawa ba manaat xukm bi mu li mu ibbi ñoo xool manaat bi dafay dellu ci li am mooy urf la xool mooy fekkee ne urf la dañu xam ne urf dafay changer urf mooy évoluer tayib mooy urf mooy doon loo xam dafay évoluer urf boobu nag fekkee dafa évoluer kon ci jamono mën na tax mu évoluer zaman makan mën na tax mu évoluer kon su boobaa su borom bi ñëwee mën na ibbee tey ci masara sàngam ndax urfu dëkk bi nangam la mu dem beneen dëkk urf boobu kon mu daal dafay ibbee leneen ci même masala ñu ne al fatawa taghayyar zamanan makanan loo moo tamit la sa fatawa sa qaida boobu nekkul loolu dañ koy jël itlaq ndax suñu xoolee manaat bi nekkut manaat boo xam ne mooy nekk la boo xam ne charia daf ko tudd te mu nekk loo xam ne fa mu ko teg demul ci wàllu urfu fatawa boobu kenn wax naan taghayyar zamanan makanan fatawa bi day des ndax xukmu shar'i la boo xam ne dañ ko indi tayib ba day dugg ci ijtihaadul aalim bi moom mooy ijtihaad xool daal di indi bee nag dafa dugg ci loo xam ne lu leer la charia atte ko boobu kenn wax naan taghayyar zamanan makanan moo tax ma ne sa fatawa bi al fatawa taghayyar zamanan makanan kenn dugg jël itlaq noonu rek foo dugg rek ne al fatawa taghayyar zamanan makanan donte ba tey sax xaw ma sa tax nga koy indi fii nii li ñuy wax di ba tey xaw ma loo tax nga koy indi
mais loolu moo tax mu waxoon la loolu kese la te li muy wax nii nekkul samay wax yi borom xam-xam yi la mooy jël ko itlaaq ko noonu nekkul lu wér dafa am lu ko tax a jóg beneen mbir mooy tàqale ya cheikh diggante li nga mooy fatawa ak li nga mooy xukm Omar Xattaab li mu def loolu du fatawa ibn ibbi dafa àtte mais li maa ngi dégg comprendre nag la ngay jublu ci say wax mooy yow ba ngay fatawa taxaare zaman makanan da nga ciy jublu mooy ne day foog ñu muraat al masalih wal mafasid la chaque foog nit ki moom lu muy dugg moo nekkul ci fatawa kese loolu nekkul lu tënku ci fatawa kese loolu ci yëpp la moo tax ci xukm boobu Omar Xattaab dafa am lu mu muraat dafa am lu mu xool li nga xam ne mooy pour xukm ba tey nekkul ci fatawa xukm la soo ci xam-xam foog mu doon loo xam ne lu am jàqa am loo xam ne xam-xam nekkul da ngay ñëw rek di ko jaxase da foog mu doon lu leer waaye li Omar Xattaab def du fatawa ba ko jël du ko tegtaloo ci la mooy al fatawa taxayur zaman makanan Omar Xattaab def li nga mooy xukm la mu xool li nga xam ne mooy masaalih maqaasidu shar daal di àtte waaye nekkul dafa ibbee léegi nag mbir yi fa nga xam ne moom lay fiqul maalaat la chek mbir yi xool al masaalih xool al mafaasid loolu ci lépp xataa ci daawa te loolu sax war ko gën a xam kon danga ma laajee ne ma suma ñëwee Sénégal lu tax duma dem télé bon dama kenn invité ma télé ñëw ma fa pour nekk chroniqueur sa nga seet sama famille ñaareel bi li ngay wax fekkee fiqul maalaat li ñu war a wax kon man mën naa ba ñëw Sénégal bañ a wax ndax gis naa su ma waxee mën na yóbbu nit ñi ndax fiqul maalaat suñu day ci al afaal mën na doon loo xam su ma ko waxee dafay indi lor mën na ma di lor man mën na sama def sama famille ma gis na su ma nekkee fenee France mën naa wax loo xam du ma andi lor du ma lor kenn ma wax ko loolu la moo ci nekk wala nekk problème nekkul ñu ci arène de nekkul jaay fit daawa la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkee Makka ñu daal di koy empêcher mu daal di woote ci yoon yàlla lan la def dafa dem Medina pour mën a woo ci yàlla doon dem ci marché di taw naan ku may ñëw sama xeet de tere nañ ma woote kan moo may kay ba mën a woote ci yoon yàlla ma jàllale kàddu yàlla gi waaw man loolu ma dal peut-être ma nekkee Sénégal mën maa jàllale kàddu yàlla gi ni ma ko war a jàllale yàlla daal di may bon du wax dimbali sax ndax pays dëkk ku fam ak ndimbal waaye yàlla daal ci ay dogalam mu dogal ma daal di nekk beneen dëkk mu mën a wax loo xam ne ko Sénégal nu ma ko wax mën a waxal ay nit yu nekk Sénégal lu ñu mënta wax loolu kay koy def dañ la war a sant gërëm la ñaan la ixlaas yow la nga mën a wax Sénégal man mën naa ko wax su ma xoolee fiqul maalaat ma xool ne man su ma waxee Sénégal li muy wax su ma ko waxee mën nañ maa tëj wala ñu rey ma tayib ma wax ko Njaay moom mi ngi Sénégal mënu ko wax Njaay dafa ma war a su yoroo kontaan waaw léegi nag su fekkee ne Njaay dafa gis ne man su ma waxee lii Njaay dañ koy dóor waaw loolu foog Njaay dañ koy prouver su ma demee gis ne man li may wax nii su ma ko waxee ñu dem fekk Njaay dóor ko su ma waxee ñu fekk oustaz dóor leen waaw loolu mën naa tax ma bàyyi li may wax waaye nag gis ma ne mbir mi noonu la demee kon man ba tey kon maa ngi muraat fiqul maalaat da fiqul maalaat amul lu mu jegeel nga naa ma léegi kon fu mu ñëw Sénégal pour wax tellement li ngay wax da nga koy jaxase ba doo xam foo jëm kon damay fiqul maalaat maqasid loolu mu nekk France ak mu nekk Sénégal ça change pourquoi mu war a ñëw Sénégal pour war a xam fiqul maalaat mën naa nekk France xam mbir yi lan mooy conséquences yi mën naa nekk bokk États-Unis xam Sénégal ne mbir mi su nga waxee fii la mën a jëmee mbir yi kon c'est pas obligé mooy boo da ñëw fa nga xam ne moom mooy télé Sénégal di fa wax lu dul nag sa wax da ngay jublu mooy ne ñi nekk Sénégal ñoom duñ mën a wax yenn mbir yi man loolu dama ci ànd man waxuma leen ñu wax li may wax man ku ko cee def sax pour naa la su ma la mel ne Assemblée nationale la fii bu fa dugg foofu bokkuk ñun ngir bañ ñu teg ko ay mbir su fekkee kaa jublu nag mooy seen njugug tamia xam ne yaa ngi koy tudd mais baat bi tudd wér mais ak tamia mooy ngi cuub ngeen bëgg a jël diine yàlla ji cuub ko mooy ngeen bëgg a jël sunna gi cuub ko mooy cuub gi mooy lan ñëw di taggal wax bi daa naa ñu ay tarixa yi fii la kii bi jaar naa ñu ay maam loolu moom teg ko ci suuf moom njaay loolu moom lu ko tegul ci suuf man nag moom la yoo dinañ sori ay kii tariqa yi nangam sa picc lu nekk nga dugg ci waaw nga jàpp na loolu noonu ngeen di wax noonu loolu dafay dugg ci fiqul maalaat wala dafay dugg ci la ma wax loolu baatil la loolu réer la loolu muy tudd mudaahana lislaam amul fenn fu muy ñëwee di may nit ñi ñu jël diina yàlla ji di ko jaay ngir seeni noflaay lislaam kay mën na la nga noppi mën na la ngoo joxe sa àdduna ngir daal di sauver sa diine waaye joxe sa diine nag ngir sa àdduna déedéet
lislam du may mukk nit ki ñëw di tagg waa bidaa di xas waa sunna di koy teg ci fiqul maalaat ok di koy tudde leneen waaye du doon fiq loolu mooy mbir mi donc kon sa fiqul maalaat gi ngay wax li nga xam ne mooy al maqasid maqasidu char tayib al masalih wal mafasid loolu lu ñuy bàyyi xel la biidnillahi subhanahu wa taala loolu nag amut ab rapport ak man ma ñëw Sénégal war a dem télé nan damay bayaan wala damay ñëw di wax lii may wax fii nii ma koy wax foofu Sénégal loolu mooy benn rapport yëpp loolu mooy benn rapport la nga njëkkiwul mooy ne foog nga ñëw Sénégal mais dañu doog a débat dégg nga ci gis naa ci biir nga ne soo amee fit ana ay fit ak ay fiqul maalaat mooy loolu nekkuñ ci arène ala ku leen njëy kon li nga xam ne mooy alfatawa taxayyar zaman makaan demal nga gëstu nga xool ban buntu lay dugg ak lan moo tax boroom xam-xam yi di ko wax demal xool li nga xam ne mooy al fiqul maalaat ca lañ koy wax mooy day dugg ca laafal nga xool gëstu xam la ca boroom xam di wax Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu wala moom lay def ci xam ne day dugg ci siyaasa shar'iyya mooy masal nga xam ay foofu madannaat fan lañ koy fekk ci but ba nga koy fekk moo tax ma lay jàppale ci loolu damal ci am ne siyaasatu shar'iyya nga xool moom la Xattaab lu ma def ci ban buntu lañ koy dugg ak fan lañ koy appliqué nga dem xool li nga xam ne mooy al qawaid yem ci qawaid al fiqhiyya nga xool al aadat al aada muhakkama nga xool moo fay dugg ak yan qawaid moo fay dugg nga dem xool li nga xam ne moom mooy aju ci lu bari nag yoo xam ne koy boo xam ne koy jël ci bari sadd zaria am ci fiqul maalaat nga la di xool la ciy dugg nga mën koo appliqué yu wér waaye pas ñëw rek lu ñu du wax rek te da ngay indi benn qaida te la ngay wax ak ne nit ñi di wax moom dafay mel ni yàlla ak yàlla yaani incha allah maa ngi yemale tey fii waxtaan bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar waaye wax dëgg yàlla di am contentement ak inshiraahul qalb jullit mooy mbokkam à chaque fois boo gisee sa mbokk ngeen di waxtaan rek dafa am looy yëg sama rakk ju baax ji nag di Cheikh Fadel hafizahullah yal na yàlla guddal fanam barkeel dundam barkeel liggéeyam barkeel njabootam man day li ma neex ci moom te moom moo ko may ci boppam à chaque fois muy wax ak man day wan ne magam laa jox na ma cër Cheikh Fadel maa ngi lay ñaanal bu baax di seede ne cër boobu nga ma jox maa ngi la kaa delloo kuy topp nag suñuy waxtaan entre bërki démb ak tey di nga gis ne man ak moom ñi ngi def li ñuy wax waxtaan dans des médias interposés day wax ci benn groupe man ma toog fi ma toog ñu indil ma vocal yi ma déglu ko tontu ko démb si guddi dañ ma jox ay vocalam ma déglu ko posé ko une série de questions bi ma ñëwee mi ngi ciy jéem a tontu ak na ma cay tontoo damay ñëwaat tontuwaat ko ci lim ci tontu Fadel man maa la laaj man maa la wax ma ne la al inqiyaad wal qabul lan mooy seen différence yow nga ne ma lan moo ko indi ci li ñuy waxtaane nii yow kon xamuloo lool yow ma ne la Sénégal charia daw fi charia bi fi ñàkk a daw man est-ce que man dama kaa gërëm sama xol maanaam laïcité bi fi am est-ce que man dama kaa gërëm sama xol laïcité su ma santee ne war naa am benn këyit wala ma dem tribunal maanaam man je me soumets à ces règles est-ce que gëm naa ko loolu mooy le fondement pensé ci laaj bi boo ko xamulee wax la ko ñaareel ba nee nga soo déggee ku naan le respect des institutions yow nga ne dañoo war a daanu pour islam am doole yaa ko wax de yow nee nga tu souhaites que les institutions tombent kon yow jàng droit te tamit xam naa ne français yaa ma ko gën a dégg dama ne la on a bien dit les institutions le respect des institutions la ñu wax noonu yow léegi amir jullit doomu jullit bi nga xamante ne dafa nekk ci réew moo xam ne charia daw fa ba si Diomaye Faye tey nekkul jullit ñi fi taxawoon di wax Macky Sall yéefar la parce que laïcité moo fi daw ba si Diomaye Faye man damaa gëm ne jullit la te yàlla na ko yàlla sàmm jàppale ko si lu ko sant ma ne la ma wax la ma ne la yow mi gëm ne Bassirou Diomaye Faye dafa nekk njiitu jullit ji tey waaw nga ne waat man da ngay rus soo déggee maa nañ respecté institution yi kon moom du institution wala xamoo loolu yow la personne du président est une institution loolu ma xamal loo ko fekkee xamuloo ko donc le respect des institutions lan nam yow pour institution moom mooy tribunal xaw ma assemblée nationale on a bien dit les institutions loolu laa lay njëkk a tontu ba Fadel ma ne la li nga ma laaj
man maa ko tey dugal ci loolu nga ne lu ci yoonam yaa ngi koy doo ko xam yaa ngi doo ko xam pourquoi ma indi la inqiyad ak qabul dama ne la devant l'impossible nul n'est tenu la ajzama al waajib mbir mi xew gërëm moo ko ñu imposé la ko islam da la koy jàppee tey Sénégal charia daw fi léegi xanaa ñu ay yéefar lañu maanaam Sénégal tey charia daw fi léegi ñun ñi fi dund ñëpp ñun dañoo nekk ay yéefar ndax ñun laïcité bi fi dañ koo gërëm donc loolu mooy sama première tontu ci say audio. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu maa ngi jégalaat mbokk yu baax a baax ci dellusiwaat ci waxi Ndiaye Yoff yi xam naa nag ñi may doon audio yi mujj ci tontu moo koy tontu ci sujet bi lu dul lu ma gis mu am solo ma dellusiwaat su fekkee tamit ñëwaat na seet xam naa du ma dellusiwaat ci li muy wax ndax jàpp naa li mu waroon a leer na li may jiital rek mooy dama koy jiital ci Ndiaye boo xam ne li tax duggul ma sa audio yi nga xam ne moo mujj maa ngi dégg yax mbokk mi kaw ci mel ni ku ci xaw a mer ne dama war a duggul audio yi nga tontu li tax duggul ma ko woon rek bokk na ci mooy ñeewantal googu la ñeewantal ndax dama gis ne sa audio yi du doon loo xam ne day teg ci xam-xam xaqadal ma koy wax nag sans pour jéem la rabaisser la déedéet dama ko wax rek ngir ak insaaf mooy dafa nekk audio yi jaxasoo doo wax loo xam ne dafay tegu ci xam-xam du tegu ci yoon bañ ñi xeeb la bokk na tax dugaluma ko bëgg tamit mu nekk lu structuré ma tënk li ngay laajte tontu ci ndax dafay jaxasoo sa audio yi dafay wax fii wax fële tëb fële wax dëgg yàlla bëgguma nit ñi xeeb la ndax sama grand nga su la xeebee man mi xeeb googu mën naa ci bokk loolu rek moo taxoon wala bokk nañ tax dugal moo jooy mais du dara nag nekkut ni dafa am lu ci nekk loo xam ne dama jàpp ne su ma ko dugalee dafay doon lu may wedam loo su fekkoon ne loolu des kon dama koy dugal te dama ca tontu ndax su ma déggoon ci audio yi loo xam ne gis naa ne tege na ci xam-xam daal di teggi li may wax ci xam-xam dama ciy kontaan loolu daal di koy dugal mais sax da ngaa bëgg ñu dugal si audio kon nañ ko dugal man yooyu sax moom may gënal su bii ma teg sama loxo daf ma gën a te jaaxal li ma yéeme ci ko ne dafay wax ci xam-xam du dugg ci sujet yi ndekete base u diine dese na ko maîtriser lii tam ma koy wax sans pour jéem la rabaisser donc franchement ak ñeewantal ak bépp respect boo xam ne war na ci mën jëm ci yow ya Cheikh gis nga ba nga laajte al qabul inqiyaad am njot bu rafet ci yow moo tax ma jàpp ne dangaa jaxase ay wax nii rek mais nekkuloon na lii nga bëgg a wax ndax lii dafa bokk ci fondement mooy asl min usul diin waaye mooy aslu diin mooy laa ilaha illa allah al qabul inqiyaad fi mu gën a siiwee sax bu xam ne di ko tudd mooy suñuy wax ci shuruut laa ilaha illa allah ya Cheikh al qabul wal inqiyaad duñ ko defal kenn ku dut yàlla sunu borom subhaanallah azim naka nga mën a ñëwee bëgg a jël li nga xam ne mooy topp ay institution xam ne démocratique nga bëgg faa dugal baabu inqiyaad lii nag damay seetlu damay jàpp ne am na lu ci dugal mooy laal jàngub français bi comme ci man dafa xaw a bari ci yow ku jàng nag koo xam ne école français yi ñoo la formé da ngay faral di am fitu jàpp ne lu ñëw rek mën nga ko lijjantil sa bopp moom sa benn logique sa bopp man maa ngi koy dégg nga naan nga soumettre da ngay jël mbir yi texte yi daal di koy jël jéem ko benn logique moom sa bopp rek nga génn ko jàpp ne xam-xam la te du dafa sori xam-xam lii bal sax dafa doon lu yéemi c'est-à-dire kuy wax ci xam-xam taxaw li ma wax ne di jaawale samu taa ci njiitu jullit ñi jàpp ne dafa dugg ci baabu al inqiyaad ndax li ngay wax mooy lan mooy da nga bëgg a wax ne mooy ci yow ci jëm ci wàllu xol bi ndax borom yi tàqale li nga xam ne mooy inqiyaad qabul dañuy jël qabul def ko li jëm ci wàllu xol ni nit ki di fas jëm ci laa ilaaha illa jëm ci yàlla sunu borom inqiyaad nekk wommatu ci ay jëfam mooy wax dañ lay wax ne al inqiyaad ak al id'aa wal istislaam benn mbir la al istislaam ya cheikh walillah al inqiyaad lillah xaasa kenn ab jullit xumul ab sunnit xalaatul di inqiyaad wala boog ñuy la muy def mu koy tuddee istislaam wala jébbalu wala soumettre ci kenn ku dut yàlla sunu borom fi cheikh kon njiitu jullit donte dafa doon njiitu jullit boo xam ne sax dafa mel ni Umar ibn Xattaab rek anhu kenn du wommatu ci moom li asamu ata
nekkut lu mutlaq dañ koo qayd ci lan bil maaruf soo waxee bil maaruf rek am wommatu am ko wommatu suñ ko waxee ci lislaam al inqiyaad mooy loo xam ne da ngay sëgg duñ la xëccee nga dem amut looy xool amut looy hésité te la na defal nga def jëfal nga jëf ci li feeñ say jëf muy wommatu loolu duñ ko defal kenn ku dul yàlla sunu borom ki nga xam ne mooy njiitu jullit bis bu la digalee lam lay digal da ngay xool ndax ci maaruf la wala daa wuteeg maaruf su fekkee du maaruf la taa'ata li maxluqin fi ma'siyati al-xaaliq ya cheikh moo dama pare di wax naan lan yàlla ba naan yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul ulil amri minkum li sew bi nekk foofu dañuy faral di tudd bu baax mooy yàlla ni mu jëlee daal di répété li nga xam ne mooy taa mu tudd ko ci yàlla tudd ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee ci ulil amri minkum mu daal di bañ a indiwaat fi'l ba ngir wan la ne ulul amr mu al ulama ak al umara seen topp nekk topp gu mutlaq day tekk topp googu dupp topp yàlla ko yonentam foofu ne cheikh nga yëg ne kon fekkee ne walil am daf daa diggal loo xam ne wuteeg yàlla ku yonentam loolu doo ko toppal doo ko dégg ci loolu mën a diggal soo amee nit wala loo xam ne dina am foo ko doon bañ a toppee di ko bañ a déggal loolu mënta doon inqiyaad mënta doon wommatul mooy da wommatu kii leer na ci leeru ci yow ci baatu arab bi ci wolof mooy wommatu mooy da ngay da lay xëcc ngay dem mooy soo jëlee sa xar takk ko ci buum di ko wommat mu topp la foo ko xëcc mu dem amul fu muy choix bu muy am topp walil am rek dem ci loolu xatta su fekkee sax nekkut koo xam ne dafa nekk ci fisq wala dafa nekk koo xam ne bokkut ci wala bokk nekkul ci njub ci ay tasarrufaatam yu bari xatta ko kenn du ko defal ne mooy inqiyaad kenn du ko wommatul kay wommatul mooy yàlla la ñuy di wommatul manière bu général Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci topp ko ci la muy digle ak la muy tere lu dul lii amut feneen kon yaa cheikh bunt bii nii tegaat ko ci suuf man lay ñaan nag bu waxtaan bi ñuy sekk nii ci kaw yóbbu la ci nga bañ lii ma lay wax nii bul loolu bu ko waxat fenn sax nag bu ko yëg bu mu jëm kaw ci naan ay baabu naan da ngay ñëw di tàqale al qabul wala al inqiyaad ci liñ doon wax naan léegi al qabul mooy yow da ngay dàq mbir bi sa xol waaye ci kaw da ngay istislaam wala da ngay inqiyaad da ngay jébbalul institution yi loolu du diine loolu waxi dara ya cheikh du xam-xam du diine ci su fekkee ne la ngay wax da nga ko gëm nag mën na la dugal sax ci kufur koy su jàppee ne da ngay topp institution yi nga nekk ne da ngay jébbalu ñoom lañu nekk la ñu sekk ak ñoom rek mooy samata fil maaruf wala samata bil maaruf da leen toppal déggal leen ci li nga xam ne mooy njëkk am leen sew sax bu doon wax ne Cheikh Samte mi ngi koy xam ne bëgg mu ca dugg trop en détail ci sax samata googu noonu dañ koy qaydi ci li nga xam ne mooy jëm ci la ñuy digle mu jëm ci al-masaa'il al-aamma waaye yenn saa yi li nga xam ne jëm ci nit personnel am na ay wax borom xam wax waaye dugg ci daf ñuy génne li nga xam ne moom mooy li ñu tax a jóg beneen mbir bi yaa Cheikh te boobu moom amul solo trop mooy li ngay wax ci li mooy institution ba tey am ki wax naan parle afin que je te vois mooy olof di ko wax wala boog xale di ko wax feeñ yaa Cheikh gis nga institution fi ñu ko waxee pour rek daal lay indil définition bi institution nekkut personne physique personne morale la moo tax ñu naan institution d'une manière générale lay tudd institution mooy ensemble des formes ou des structures politiques telles que sont établies par la loi ou la coutume et qui relèvent du droit public. On dit des institutions démocratiques. Président de la République dafay symboliser dafay incarner l'institution mais c'est pas lui l'institution mais da koy incarner su ko doon tudd institution day doon majaazan waaye institution bi mu tuddoon nit ki moo tax le président en soi bis bu demee institution bi demeure donc ñu lay faral di wax naan les hommes passent les institutions demeurent ka nekk président rek moom incarner l'institution Cheikh institution bi waxee ay structure la waaye structure politique ay forme la yoo xam ne loi moo koy établir li nga xam ne mooy le pouvoir exécutif institution la boo xam ne la ko am lu ko déterminer ay loi ay acte yoo xam ne dañ koo teg nekk ay loi yoo xam ne c'est démocratique ñu am fu ñu ko teg am nu muy doxee am ay prérogatives yu mu am
ku ñëw da ngay incarne loolu ku ñu falee da ngay incarne loolu kon suñu wax les institutions loolu la ñuy wax Cheikh xaqatan lii jarul sa nga ci xuusaat di ci sori insaan nit dina tasawur mbiri tasawur goo xam ne yorut tey ba ngay wax institution xam naa lu baax tey ne mbir mi jax dese naa leer ci sa bopp mais loolu moo gën sax ndax yow ba nga jàppee ne kon da ngay institution ay nit moo tax ngay wax yow da nga jàpp rek jëmmi président moo tax loolu ngay tudd institution am na lu ci yóbbu nag mooy def rek chaque fois les gens disent faut respecter l'institution di viser li nga xam mooy président bi mais c'est vrai parce que il incarne l'institution donc mais ñun l'islam ba ñëwee la ñuy xool ñun nekkut ñoom la ñu teg ñun la ñu xool mooy li ñu yàlla digal ñu laal lu ñu digal mooy moom ci boppam jëmm ji moom nit la jullit la ñu daal koy toppal daal di koy déggal xalaas la nga xam ne moom lañ teg ne seen luwaay yi nga xam ne mooy régir moom institution bi muy incarné loolu Cheikh mënuñu ko respecté Cheikh loolu la ca nekk la mu làmbool kufru la mu làmbool weddi l'islam la loolu ñun mënuñoo wax dañ koy am ixtiraam dañ koy respecté wala dañuy xeex pour loolu daal di dëgër daal di am daal di jëm kaw daal di gën a am doole mos naa def benn audio bu noonu leeral mbokk yi war bokk benn ay commentaire noonu def ci programme Pastef pour yéen mbokk yi doon jàpp ne moo gën islam leen di xamal ne yoon ba mu jaar moom topp choix moo xam benn imam la woon tontu wala Omar Diagne pour wan ne ñoom la ñuy ñëw pour dëgëral ko mooy les institutions démocratiques boo ko nekk li jiitu ci seen programme mooy ñëw daal di renforcer ces institutions là tey loolu jullit bi mënut a doxee noonu jullit mënut a ñëw loo xam ne c'est des institutions démocratiques mooy structures yoo xam ne c'est structure politique démocratique ñu teg ko am ay lois yu ko régir nit ki jullit bi ñëw di xeex pour loolu ñu daal di koy dëgëral ñu xeexoon ñu pour ñu dëgëral loolu su dëmbee loolu suñu nekku ci su daanoo suñu nekku ci ñun lenn rek moo am mooy ne am nañu ko incarné loolu comme moo jiite ñu xool l'islam lu ñu digal ci kooku na mu mel lan lañ digal mooy kooku de fekk mi ngi nekk njiit ju lañ koy toppal di ko diggal xalaas institution boobu noonu bis bu ko yoon daal di daanu ñu changé ko leneen nekk fa loolu mooy li nga xam ne moom mooy ñu gënal su fekkoon am na yoon yoo xam ne yoon la yoo xam ne charia daf koo yoonal ngir jaar ko ngir changé ko dañ koy def waaye l'islam moo ñu digal ñu daal di topp daal digg ba ñu daal di xëccoog nit mbir yi loolu amut lu muy jegeeg di insister di respecter ñi nga xam ne c'est des républicains, c'est des démocrates qui répètent les mêmes choses qu'ils répètent en disant il faut renforcer les institutions beaucoup ñëw am lu muy def loo xam ne dañuy jàpp ne dafay fragiliser institutions yooyu noonu waaye yëpp ngir di ñëw daal di koy dal gis nga ñu wax loolu sax su ñuy ñëw ñoom suñuy bëggee ne bëggoo dal ci président parce que ñoom pas l'islam moo tax ñuy wax mais dañuy wax ne dal ci président bi celui qui incarne l'institution en fait soo si dalee ci moom en fait tu fragilises l'institution moo tax suñuy wax même les juges sauf que da ngay ñëw di dal ci juge yi da ngay fragiliser seen institution ñoom nit ñi incarne institution yi ñekkul ñoom ñoo leen tax a sax ñoom ñoo leen tax a jóg mais en fait la ñuy incarné moo leen tax a jóg Cheikh lii nekkul loo xam ne ci yonent moo tax xaqiqatan nekkul xeeb bëgguma tamit nga mer boobu maa ngi gis dañ commencé mer mais lii am dëgg mooy sujet bi da nga dugg ci sujet boo xam ne ay maîtriser woo ko moo wàllu diine du ci wàllu àdduna dafa am leneen lu la motivé ci ginnaaw loo xam ne moo la animé mooy dafa am benn mer boo xam ne lenn ni mën na justifier parce que mën nga mere ñoo xam dañuy saaga mën nga mere ñoo xam ne dafa am benn doxalin bu ñu am mën nga mere ñoo xam dañuy yàq man loolu je peux comprendre mën nga mere ñoo xam ne peut-être daa seen gisin lu bon la mais dafay ànd ak li nga xam ne mooy tege ci yenn soif tege ci xam-xam tege ci dal tege ci jàngat mbir yi naam fexe ba sooy wax doo tooñ doo tooñ kenn ñi nga xam ne ñoo nekk seen biir seen jeu démocratique dafa am ñoom lu leen tënk seen biir loolu da nga koy jaay fa nga bàyyi ko xel mooy daam ñoom seen ay contrat wala bokk dafa am benn ay engagement yu am seen biir ñoom seen diggante pour analyser seen mbir yooyu nag faaw nga bàyyi waat engagement yooyu xel c'est-à-dire ñun dañuy ñëw suñu doxalin dañ cee xool lañu lislaam wax ñu doxalee ko léegi nag soo ñëwee di bëgg a den àtte ñoom wala boog nga bëgg ci dugg te su fekkee ne da ngaa jàpp ne mënul ñàkk nga dugg ca faaw nga jéem a xool engagement yooyu nga xam ne moo dox seen diggante ñoom kan moo cay wàcc yoon kan moo cay wàcc yoon dina la permettre sa analyse gën a analyse bu gën a ñaw bu gën a doon loo xam ne lu digg dóomu la te lu gën a dëppoo dem mooy njub. mën nañ ko dugal ci buntu yaa ayyuha alladina amanu ufu bil uqud yenn saa ñoom seen engagement yooyu ñu mbir yoo xam ne moo ci nekk mbir yoo xam ne yow ndax nekkut ne lépp ñoom lu ñu indi rek dafay dañuy sànni ne baaxut déedéet waaye da nga mooy base boobu moo doon lu baax kon nañ bàyyi xel loolu baax incha allah barakallahu fik